jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey di samedi fukki fan ak benn ci weeru baraxlu atum 1444 hijriya waaye di yemoo ak li nga xamante ni mooy ñeenti fan ci weeru mars atum 2023 président Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu yu am solo fële ca Léona Niassène ginnaaw ba nga xamante ni demoon na fa ni ki démb ci aljuma ji ngir lu ñaar ziyaare bu Léona Niassène moom ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko indi na fa ay leeral bu baax a baax waaye itam dalal xel ñëpp ci digganteem li nga xamante ni ñooy kilifa diine moom Ousmane Sonko nee na daal ñun dey dañuy politique te it politique bi sax daf ñoo dab rek waaye ñun ay jullit lañ si leen juddu te it si la nekk te it jullit boobu ñu nekk itam moo tax itam dañoo am respect bu mag a mag ci kër kilifa diine yi ñun nekkuñ ay nit ñoo xamante ni dañuy jëfandikoo kër kilifa diine yi ngir politique ndax loolee képp koo xamante ni yaa ngi koy def da ngaa xamul lan mooy njariñul kilifa diine yi ndax képp koo xamante ni daal xam nga njariñul kilifa diine yi ak li ñuy jariñ ci réew mi doo leen jëfandikoo benn yoon ci li nga xamante ni mooy politique man kat kër kilifa diine yi dama séq ak ñoom respect ak am ci ñoom cër dal di njort itam ni warees na leen a delloo cër bu mag a mag ci réew mi ndax kat dafa am loo xamante ni moom la ñuy représenté fii ci réewum Sénégal jàpp na ni daal moom président Ousmane Sonko bokk na ci li nga xamante ni moo protéger Sénégal mooy kër kilifa diine yi ndax moom kii di Ousmane Sonko daal nee na jàpp na ni moom li nga xamante ni moom la bëgg ngir jiite réewum Sénégal ëllëg kilifa diine yi rek la mën a àndal ngir mën a am lim bëgg nga xamante ni dina teg réew mi ci yoon moom Ousmane Sonko daal nee na képp koo xamante ni daal da ngaa bëgg jiite réewum Sénégal sa warteef ci yow mooy da ngaa war di waxtaan ak kër kilifa diine di leen laaj seen xalaat mbir yu ci bëree bëreet ngay diisoo ak ñoom ci lu ñeel mbirum réew mi waaye kat loo xamante ni dafa ñeel wàllum politique moom Ousmane Sonko fas yéene koo def benn yoon di ko jëmale ci kër kilifa diine te nee na loolee sax nekkul loo xamante ni tey la ko njëkk a wax ndax moom gis-gis bi nga xamante ni daal moom la am ci kër kilifa diine yi mooy respect ak it jox leen cër ak it considération bu màgg bu wute ak yu ñàkk solo yi nga xamante ni ñu ngi leen ko bëgg jëfandikoo daal bëgg leen a jàppe ay nit ñoo xamante ni daal bu politique jotee ñu ñëw waxtaan ak ñoom boo faloo nga bàyyi ko fàtte leen nee na daal kilifa diine yi seen wàccuwaay ci réew mi dépassé na loolu moom Ousmane Sonko muy xam ne daal ni moom mu ngi feddali di gën a leeral ni kat ci wàllum politique moom digganteem ak kër kilifa diine yi du leen ko jëmee benn yoon maanaam ab cër daal la am ci ñoom itam teyit cër boobee daf leen koy delloo teyit loolee la fas yéene ànd ak ñoom bu fekkente ni yàlla dogal na mu yor réewum Sénégal nee na dëgg la am na ay taalibe yoo xamante ni ñu ngi fii ci njabootu Léona Niassène waaye am na sax ay taalibe yoo xamante ñu ngi faneen te ànd ak man waaye li ma leen di woo toujours mooy ñu am respect ci kër kilifa diine waaye wattandiku ay manipulation yoo xamante ni kat ñu ngi leen ciy dugal ñuy jël ay kàddu di ko teg ci kër kilifa diine waaye am na ñoo xamante ni dañuy wax sax ni man lan àndal ba tax ñu yëkkati ay kàddu di ko teg ci kër kilifa diine mu ni loolee kat ay nit la yoo xamante ni ay yàq rek moo leen tax a jóg ñoo koy def waaye man daal kilifa diine yi fa ma leen teg fu kawe la dama leen a jox sax cër boo xamante ni daal cër bu ma denc la te itam bëgg naa bu fekkente ni yor naa réewu Sénégal maak ñoom a koy séq te itam li nga xamante ni fas yéene naa ko def ak ñoom mooy xam naa cër bi nga xamante ne daal amal nañ ko réew mi te it ngir bëgg fas yéene cee liggéey ak ñoom bu nu yàlla dénkee réewum Sénégal moom Ousmane Sonko muy xam ne daal ni parfois ay nit dinañ yëkkati ay kàddu di ko teg ci kër kilifa diine di ko tuddoo nee na loolee sax nekk loo xamante ni moom mënu ci dara ndax santaanew ko diglew ko loolee moo tax mënta dem naa baal ma ndax lu mu yëgul tinul yëglew ko mën nekkul mbir boo xamante ni kat lu mën a génn naa baal ma waaye daal xam le na ni moom Ousmane Sonko képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kër kilifa diine yi Ousmane Sonko nee na kookee kat xawma ko ànduma ak moom waaye muy xam ne baax itam xibaar yi nga xamante ne daal génn na démb ñuy xam ne ni moom kii di Ousmane Sonko dañ koo tere ngir mu julli foofee ca Léona Niassène muy xam ne ni daal amul loolee ay manipulation la ba tey waaye daal jàpp na ni moom Ousmane Sonko képp ku dul yàlla mënu koo tee jullee ci jumaay Léona Niassène moom daal nee na yàlla rek mooy ki nga xamante ni moom moo ko teree julli ji ndax kat juma kenn moomu ko barabu sunu borom la yàlla rek daal mooy ki nga xamante ni moo ko mën a teree mu jullee ci barab waaye du kenn ku dul yàlla moom Ousmane Sonko muy xam ne daal ni loolee dafa am ñoo xamante ni dañuy jëfandikoo kilifa diine yi ci wàllu politique ndax xamoon seen wàccuwaay waaye moom fi mu teg kilifa diine yi ak ni mu leen joxe cër xalaatul di leen jëfandikoo benn yoon ci wàllum politique muy ay kàddu yoo xamante ni kii di Ousmane Sonko mu ngi ko yëkkati ni ki démb foofee ca Léona Niassène
ba tey ci wàllu politique parti wala ñaari coalition yi di Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal bëgg boole seen doole ngir ànd ngir mën a contour li nga xamante ni mooy gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk nañ leen ko mën a daaneele waaye mu mel ni suuf si ko xajamal mooy Mimi Touré ndax kat parti bi nga xamante ni mooy wala coalition bii di Wallu Sénégal ñoom daal xamle nan ni ñoom loolee mënta dem fekk Mimi Touré mu ngi ci bokk ndax kat ñoom Wallu Sénégal xam nañ ni kat muy coalition bi nga xam ni Abdoulaye Wade moom moo ko jiite ñuy xam le ni kat ñoom Wallu Sénégal boobee coalition mënta am li fekk ki nga xamante ni mooy Mimi Touré moo ngi ci Mimi Touré mi ci fàttali mu bokkoon ci gouvernement bu président Macky Sall bi te léegi mu nekkoon sax député foofee ci assemblée nationale te mujjee jotee ko fi ginnaaw ba nga xamante ni élection législative yi jàll na ba mu génn ci parti pouvoir bi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoom waa Wallu Sénégal ñi xam ne daal ni Mimi Touré mi mënuñoo ànd ak moom coalition ndax kat ñoom jàpp na ni lépp loo xamante ni naqari na leen ci seen candidat bi nga xamante ni mooy Karim Wade nekk foofee ca Doha ci réew Qatar ba li ko dal lépp Mimi Touré mi moom lay tege kon daal ñoom jàpp na ni Mimi Touré mi mën nañoo seex ak ñëpp mais ba pas Mimi Touré maanaam jàpp na ni daal ñoom mënuñoo ànd ci coalition boo xamante ni wala intercoalition boo xamante ni kii di Mimi Touré daf ci bokk muy kaddu wala loo xamante ni mooy li waa coalition bi di Wallu Sénégal xamle. ginnaaw Wallu Sénégal soxna Aminata Touré moom itam génne na ab communiqué di wax ci loolu ñu wax sànq nga xamante ni moom la waa PDS wax di xam ne daal ni yéen joojee ñu am ngir taxawal benn plateforme boo xamante ni dañ ciy taxaw dajale mboolem opposition bi ngir ñu bokk ab xeex ci atum 2024 rawatina lu ñeel mbirum troisième mandat moom Aminata Touré génne na ci communiqué réagir di xamle bu baax li nga xamante ni moom moo tax waa PDS dal di xamle lu ni mel moom Aminata Touré ginnaaw bi nga xamante ni waa PDS génn nañ benn communiqué moom def na benn communiqué moom Aminata Touré di xam ne daal ni loolee li ko war a du dara lu dul waa PDS ñii dañoo nekk di dil ak ki nga xamante mooy président Macky Sall waate PDS ñoom daal mbirum dil rek si la nekk maanaam ñoom lu dul dil nekkuñu ci seen yi li nga xamante ni bëgg nañ ko du lenn du loo xamante ni dañoo bëgg booloo opposition bi nekk ci benn di jàppale ki nga xamante ni di xeex boog li nga xamante mooy nguuru président Macky Sall muy xam ne daal moom Aminata Touré PDS nekkul lenn ci lu dul ay dil dépp bi nga xamante ni ñooy jiite réew ba léegi lenn na leen xamee mooy dil te it amul lenn loo xamante ni ci la nekk jamono ji lu dul di dil ak di négocier ak kii di président Macky Sall la négociation yoo xamante ni avancé na trop muy xam ne daal ni négociation yooyee avancé na trop te it du lenn loo xamante ni ñu ngi koy wax rek amul lenn loo xamante ni ñu ngi koy wax ne man Mimi Touré maa tax duñ bokk ci li nga xamante ni lii leen kuréel gi leen bëgg a teg ngir xeex président Macky Sall moom Aminata Touré nee na lii dara amu ci waa PDS dañoo nekk di dil te dil mooy seen bett te ku leen xam ci dil nga leen xamee te nee na daal dil boobee nag ci ay négociation lañ ko teg yoo xamante ni négociation yu avancé la seen diggante ak président Macky Sall moom Aminata Touré nee na mu nga xamal Sénégalais yëpp daal ni nan xam ni PDS dil ak président Macky Sall si la nekk te loolee yàgg na maanaam àndandoo way politique yi muy kujje gi nekk benn maanaam ñu dajale mboolem force politique yi nekk benn ànd xeex nekk benn ngir président Macky Sall jóg nee na waa PDS loolee du seen mbir waa PDS maanaam jële fi président Macky Sall maanaam ñoom li nga xamante ni mooy jubluwaay bi du loolu ñoom dañuy dil ak président Macky Sall te dil bi yàgg na te jamono ji ñu ngi négocier ak moom di waxtaan ak moom te waxtaan wi avancé na lool muy ay kàddu yoo xamante ni kii di Aminata Touré moom moo def benn communiqué ginnaaw bi nga xamante ni waa PDS génn nañ communiqué di xamle ni ñoom duñ bokk ci plateforme boobee fekk Mimi Touré moo ngi ci ndax di wax bay rôle boo xamante ni moom Aminata Touré suyee woon na ko ci mbirum Abdou Karim Wade ginnaaw bi si la Aminata Touré génn tontu yooyee def communiqué moom itam tontu ci kàddu yooyu la. dañuy dem ba ci doomi réewu Sénégal ya nekk foofee ci réewum Tunisie ñoo nga fay dund ay jafe-jafe bay sàkku kilifa yu Sénégal ñu gaaw taxawu leen maanaam gaaw fexe ba delloosi leen ci réewum Sénégal ndax kat jamono ji ñoo ngi fay dund ay jafe-jafe lool ñoom daal ñuy xam ne ni ay violence la ñuy teg ci seen kaw ba am na ci ñoo xamante ni sax dañ doon jéem di daw di génn réew mi waaye fa nga xamante ni mooy tolloo ak frontière Tunisie ak Libye foofee fa lañ leen di kale indi leen fa ay fitni yoo xamante ni ñu ngi sàkku ci kilifay réewum
réewum Sénégal ñu dal di taxawu leen ñoom daal ñuy xam ne ni kenn ki ñoom ginnaaw bi mu jokkoo ak waa RFM muy xam ne ay policiers dañoo arrêté bu yàggul dara rek lenn ci ñoom foofee ca frontière ba waaye nag guddik lëmm boo xamante ne dañ leen a jàpp di leen fitnaal nga xam ne guddi bépp dañ leen doon pompeloo di leen fitnaal teg leen ay coono yoo xamante ni coono yu doy waar la ñu jàpp daal kon jamono ji doomi réewu Sénégal yi nekk ca ville bii di Mesken foofee ci réewum Tunisie ñu nga fay dund ay jafe-jafe yu métti am na itam keneen koo xamante ni wax na lu ni mel mu dëkk foofee ca Sarsis muy xam leen ni daal jafe-jafe yi nga xamante ni doomi réewu Sénégal ñu ngi koy dund jafe-jafe yu doy waar la nee na daal giñ naa ci alxuraan ni bi mbir mi tàmbalee ba léegi daal tunisiens yi am na ci ñoo xamante ni dañuy commencé di fitnaal ba tax sax am na ñoo xamante ni dañoo jël seen ay bis di daw ñoo xamante ni ci biir bis yi ay nit ñu ñuul ñoo ci nekk waaye itam ci biir loolee am na ci ñoo xamante ni ay doomi réewu Sénégal lan yoo xamante ni dañoo dal di daw dem ca frontière bi dox ci diggante réewu Libye ak réewu Tunisie am na ci ñoo xamante ni ñu bëri ñoo xamante ni ay doomu réewu Sénégal lan ba ñenn ñi sax yàlla dogal nañu mujj dugg réewum Libye waaye am na ci ñoo xamante ni ba fii ñu ngi ci yoon bi waaye dañ leen di kar di leen fitnaal di leen teg ay coono ñoom daal ñoo xam leen daal di laaj ñun ana suñuy kilifa yi réew lañ moo taxee ñu réagir maanaam réagir taxaw nu ndax kat jamono ji nga xamante ni ñu ngi leen di fitnaal ñoo ngi sàkku nu mu gën a gaawee kilifa yi réewu Sénégal ñu taxawu leen dal di leen fexe nuñ ñibbisee fii ci réewum Sénégal ndax kat doomu sénégalais yi nga xamante ni ñoo nga foofee ca Tunisie ñoo ngi daj lu mburu dajul ci ab taal ca jamono joojee ngir ay fitna yoo xamante ni jéggi na dayoo ginnaaw ba nga xamante ni tëye noonu ko mu nekk ci loxoy yoon moom journaliste bi di Pape Ndiaye ñu tëye ko en garde à vue moom daal bañ na ni lu wax source yi nga xamante ni ñoo ko jox xibaar yi nga xamante ni moom la wax ba tax ñu tëye ko moom ki nga xamante ni mooy journaliste bi di Pape Ndiaye comme ni ñu ko waxee démb dañ koo tëye ci lu ñeer mbirum Sweet Beauté moom journaliste bi di Pape Ndiaye ndax kat daf doon wax ci benn émission foofee ca Walfadjri di xam ne daal ni yóbbu bi nga xamante ni dañ ko yóbbu mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle ya loolee professeur Amady Diouf daf koo def ci sañ-sañu boppam ndax kat mboolem fukki nit ak juróom-ñeent yi nekk ci ginnaawam yëpp dañ ko wax ni ko mbir mi na ko yóbbu non lié ndax kat gis nañ ni am mbir la boo xamante ne dara nekku ci lu waral ñu ko yóbbu foofee ca chambre criminelle maanaam ci yoon moom procureur bi dal di topp bëgg président Macky Sall la ndax kat président Macky Sall la bëgg-bëggam du lenn lu dul fexe ba kii di Ousmane Sonko du bokk ci élection yi war a am fii ci réewum Sénégal atum 2024 mu ni kat loolee moo tax moom kii di juge bi fi nekkoon di Amady Diouf mu dal di bañ mboolem bëgg-bëgg nga xamante ni mbokki procureur am yi nekk ci ginnaawam dañ ko sàkku woon ngir topp li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu président Macky Sall ginnaaw ba nga xamante ni wax na yëkkati na kàddu yooyee nag dañ koo cee wóolu woon foofee ca sûreté urbaine bu Dakar ginnaaw bi nag lañ ko toya ci garde à vue bu ñu ko figoo ci Sénégal set ñuy xam ne daal ni enquêteurs yi ginnaaw bi nga xamante ni kat ñu ngi koy enquête bokk na ci liñ ko laaj mooy wax yi mu wax fan la ko jëlee waaye moom journaliste bii di Pape Ndiaye lànk na ni wax yi du musa wax fi nga xamante ni fi la ko jógee ndax kat moom jàpp na ni source yi nga xamante ni ñoo ko jox xibaar yi nii du ko musa wax ci fàttali moom Pape Ndiaye ñu ngi koy toppe mbiru division de fausses nouvelles maanaam wax ay kàddu yu wóorul waaye xotti itam war may koo xamante ni ab àttekat la ba tax daal procureur bi nga xamante ni moo fi nekk actuellement moom moo sàkkoon ñu dal di koy téye waaye moom Pape Ndiaye muy xam ne daal ni wàllu professionnalité am maanaam liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey permettre ko muy wax ay source am ndax kat ñoom journaliste yi dafa am loo xamante ni moom moo leen tënk muy seen article 11 ngir rek dañoo war di protéger waxtu wu nekk seen ay source ndax kat bu la nit woowee jox la ay xibaar buñ vérifié ba xam ne dëgg la même buñ ko division jàllale ka bu ëllëgee buñ leen woowee laaj leen ko même buñ leen laajee li nga xamante ni mooy source yi duñ ko joxe ndax kat buñ ko defee loolee day waral ëllëg ñoom buñ ko defee dañuy violer li nga xamante ni mooy loi bi ndax kat bu fekkee dañ leen a jox benn source ñu dal di waxe ki nga xamante ni moo leen jox xibaar yi bu boobaa dañuy violer niñ ko waxee li nga xamante ni mooy seen article 11 ba loolee moo waral moom journaliste bi di Pape Ndiaye bi ko enquêteur yi laajee fu mu jëlee li nga xamante ni mooy source yi mu dal di bañ ci fàttali moom xamle na ni altine bii ñu dëgmal daañu ko defeere jébbal ko procureur jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221 di la fàttali bu fekkee yaa ngi door a jot ci vidéo yi te ak doonee ko bul fàtte nga abonné te activé cloche bi ngir bépp information bi bàyyi ko fii nga mën di ko jot ci sensé jërë ngeen jëf